ولا بنافات النور مصطفى يا مصطفى شمس الخدا في سمانه ولا أدنى فاتن بنور مصطفى كلين باكي أكو كيغلو غاندام دي كير ndayam ña doon kaangi kanka mbaa koleram fa Mustafa ku lo wasra boo dex gaa ngi fenga te diitul daay sëriñ bi di bahrul juudi nuur leen ci Mustafa walaay yaa rayal may ni Mustafa Muhammad Abdallah akhni bi Mustafa déglul ma wax la màggal ak Cheikh Mustafa gamu woote woon Tuuba te baayam jóge fa mooy nit fan ciw tam xaret bis booba la Bamba jóg Jurbel fanaani Tuuba keroog la woolu may ka jagaag Mam Balla yónni si leen ci man di màggal Yàlla ma taarixal ma fii Tuuba màggal gu may fàttali man saa baay ba te bum jegeek laylatu mawlidin nabi kon dina tax kenn diitul gàmmu siya bi limab juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar ci ay Mustafa nan koy durus doy nag waar mooy addee Seex Bamba am ci duniya kaamil ba manaara mu gaayu dew ya ma farxa taarixal man te bisa baayam ba ngir Mustafa gàmmoom nga mooy bisam ba Cheikh Bamba bisu juddoom nga jala dellu faatu saayir sa dem baatin ba defa yaatu moo tax su ñii di gàmmu ñee ngay jaale ñee di nginti ndokkey diyaale ko yóbbu woon Muhammadul Makiyu moo fi jël si Ahmadul Mbakiyu ngir Bamba altena la woon ji Yàlla Allah ba rafatu ba liggéey bi sa borom nangu na ko ba xol yi feesee rek lépp day tuuru
bés bi xam ngeen ne baati na la lool tey jii ñoo ngi leen di siyaare bu baax toog leen danoo wax ne fi husni fi ikmaalihi yeggaleg jëf rafetlu jëf mu ngi ci yeggale ba toog leen ñu daal di àndandoo ko imam bi ñaanal nu bu ko defee ñu daal di bëgg a yëkkati jataay bi noo ngi sant mbooloom suñu jàngkat yi nga xam ne danoo bàyyi seeni yitte ñoo ànd ak ñun liggéey bi bés bu tey jii képp ku mën a nettali dara ñu benn bayit su xeesaa it amoon nga foo koy defee ji waaye ñu joxe seeni kàddu ci gor ñoo ko ànd ko ak ñun jàng fi njàng ma leer mii ñu ngi leen ci ñaanal ci darajaay Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul fi ngeen bëgg yegg ci xasaay yi sa borom teg leen fa bu ko defee nag kàddu yi dootul bari rek dañuy jox suñu jëwriñ ndax nit ñi Ndakaaru lañ jëm te ay tawër lañ ñu bàyyi seen yitte yëpp ñoo ànd ak ñun métti na lool événement bu toll nii nga dagg sa yitte ñoo ànd ak ñun kon te ñooy nit ñaa ngi toog kon ñun luñ mën a dañuy gàttal rek bu ko defee ñu jox ñi nga xam ne ñoo suñuy kilifa bu ko defee ñu ñaanal gaay yi ñu daal leen yéew oto baa ngi ni taxaw ku bëgg a dem Dakar rek incha allahu rabbi oto baa ngi noonu waaw jërëjëf. asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakatuh ñoo ngi nuyu ñëpp képp koo xam ne bi fanaan nga ci tànk bi yendu nga fi ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay sant di la ñaanal yàlla niñ fi dee ren nañ fi dee noonu déwén ci kàttanu yàlla ak yéen bi salaatu alayhi wa sallam ñu ngi wax ne waa daayira Touba Ndorong Poleg gàcce ngalaama defati ngeen la ngeen daan def ni nga ko doon baaxoo di defee dinañ ko nuy defee rek di wax ne sunu mag ñi yàlla lu yàlla def fayal ñu leen sunu mag ñi yàlla lu yàlla fayal ñu leen ñi nga xam ne dañoo jiitu ci woon yàlla seral seen yàq yàlla xar leen àjjana ba liggéey bii ñuy liggéey fekk leen foofu ñii nga xam ne bi ñoo fi des yàlla na yàlla def ñu yàgg fi lool te wér may Mor Ngom di kilifa ak dëkk bi ñu ngi wax ne yàlla la fi yàlla saxal di wax ne yaa Wali Jóob ñu ngi lay nuyu di la sant di la gërëm di la ñaanal yàlla ak jigéen ñi dëkk bi yëpp ñu ngi ko teg sa loxo pour nga joxal ñu ko jigéen ñi dëkk bi yëpp ndaxte daayira bi yow yaa ko jëkkan doon yor ci sa loxo yow ak bàjjen yow bàjjen Njole ak yaay Njole Juuf ñoom yéen ko yore woon di ko doxal ba fii ngeen jox ko ñoom jaar nga ndong kon ñu ngi leen sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla wéral seen cër te wéral seen cër te yàggal leen fi ñu ngi ñaan yàlla lu ngeen mën ren yàlla ngeen mën déwén du ko mën ñu ngi sàkku nag ñaan ci àdduna bi yëpp ci di ko ñaanal daayira bi comme li ma leen daan wax rek mag ñi ñoo wàcc mag ñi ñoom ñoo liggéey ba wàcc ñun dañuy doog a commencé kon ni ma leen ko daan waxee rek ni leen ko ñu defaat noonu mooy lan
suba la ñuy commencé waat jëm déwén ci kàttanu yàlla suba la ñuy commencé waat jëm déwén ci kàttanu yàlla waaw kon jeex na la ñuy commencé waat jëm déwén ci kàttanu yàlla comme ni ma ñu ko daan waxee sant naa leen nag yéen waa équipe bi yëpp bàyyiwuma kenn maa ngi sant Birahim Sall di sant Massamba Ndong di sant Muudu Mbay Sall ak di sant Alaaji Jon ak di seer ñoom ku lim da ngay juum équipe bi yëpp daal maa ngi leen sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla lu ngeen mën ren yàlla ngeen mën déwén du korban yàlla taxawu leen yàlla jàppale leen xalaat bi rafet na jëf ci rafet na trop ñëpp a ko rafet na waaw sëñ Xaadim Ngom ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di wax ne kat li nga diggee ñun def nga ko de li nga diggee woon def nga ko kon ñu ngi lay sant di la ñaanal yàlla loo mën ren yàlla nga mën déwén lu ko mën yàlla na yàlla def programme yi boo nga dem ba àgg fi Xaadim ko yàgg rek programme yi na tegaloo rek waaw parce que loolu mooy li la gënal te mooy li nga xam ne moo ne ci yow fi ne nii ñu ngi lay ñaanal yàlla loo mën ren yàlla nga mën ñu ko déwén am Ngom ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm boolem jàngkat yi fi jaar yëpp ñu ngi leen sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla defal leen jàmm defal ko mboolem juddi defal ko daayira bi nag daayira bi moom wax dëgg yàlla man fi ne nii sama xol dafa fees parce que taxawaay bi moo rafet ak jëf ji taxawaay bi ak jëf ji xalaat bi ak xel mi ak dooleel li moom lañ ko defee ak seen alal kon yàlla jàppale leen bu baax a baax a baax. asalaamaaleykum wa rahmatullah kon Pape daanaka bu waxee sax man daanaka amatuma ci kàddu waaye di gën a santaat yàlla bu baax di julli ci yonent bi di sant Pape Ndong mi nga xam ne moom lan teg ci suñu kanam muy jëriñ ji te mate ko nag taxalu dara wax dëgg si yàlla ñi ngi santaat Pathé Camara mi nga xamante ne bii dafa màgge fi yaroo fi retourné wut amut lu du ndoorom tey ñu fanaanoo guddi gi di ko ñaanal moom wér ak wérle Xaadim Ngom ñu ngi koy sant ñu ngi koy gërëm ak suñu amidoog ñoom akasa suñu Modou ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm ak ñi nga xam ne ay jàngkat lañ ñu ànd ak ñoom bàyyi seen yitte ak seen yéene jëpp kenn ku ne amoon nga programme boo defi waaye dañ ne Ndorong bu xewlee ñoom amatuñu benn programme kon ñooñu ñu ngi leen di ñaanal yàlla teg leen ci yoonu jàmm yàlla sàmm leen wéral leen seen kàddu yi yàlla na wér bu loolu passé nag ak borom Lambaye TV suñu mbokk di ko ñaanal suñu borom dem doon Sénégal TV àdduna TV ñu ngi koy ñaan bu baax a baax di ñëw nag ci dëkk bi xale yi nga xam ne dañoo ànd nag ak ñun liggéey bi am ci pas-pas bu am solo man mi nga xam ne daana maa nekkoon coordinateur bi lu bari dañ ma ko teggi ci commencé ci Ousseynou Diouf ak Jibi Ndong ñi nga xam ne ñoo doon coordonné xale yi ñu ngi leen di sant di leen gërëm ak ñoom xaali ak Falloum Ngagne xale yooyu nekk ay coordinateur ak Ablaye Soare Ablaye Jonno ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm di kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo ma féete mag ay Moudou Mbaye Sall ñoom Massamba Baye Mass ñooñu ñu ngi leen di ay ñoom ñu ne seen relation El Hadj Jonno Cheikh Ndong mi nga xamante ne bii mooy Baye Fall dëkk bi loo ko teg rek tegoon na ko ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di wax ne liggéey bi sell na liggéey bi rafet na def nañ ko ci yéene commencé nañ ko ci bismillah àggale ko ci alhamdulilah tëq-tëq yi fi amoon nag jafe-jafe yi amoon yàlla ko suñu borom teggi ba réew mi ak dëkk bi am naataange bu baax a baax yokki na ñu ngi santaat yàlla bu baax a baax a baax a baax Xaadim nag moom ren daf maa daanuloo yàlla na baat bi gën a wér avance bi moom bu ko neexee léegi rek na ñëw Sëñ Modou ñu jox la avance su déwén ci kàttanu yàlla. ñu nga xam ne yow moom incha allah moom sant nañ bu baax soxna itam ñu ngi leen di sant bu baax a baax soxnaay dëkk bi di sant sunu xale yi nga xam ne danoo nekk ci diaspora bi mu daam jonn di nekk seen coordinateur ñu def taxawaay bu am solo ci dëkk bi wax dëgg si yàlla dañ leen di sagoo parce que fu ñu amee ay jafe-jafe rek bu ñu ko déggee ñoom buñ ca jëfee rek sunu xel day dal kon ñoom ñi ngi leen di ñaanal suñu borom dafa leen kattan dafa leen ay kayit yu man di demee ka ñëw li nga xam ne moo leen tax a dem yàlla jàppandal ko ba ñëwaat fekk siwaat seen i njaboot seen njaboot te dundandoo ko ak ñoom jigéen ñi nga xam ne danoo jóge woon ci dëkk bi sëy yi te Binta Ndong di seen jëwriñ di kilifa ci ñoom ñu ngi koy teg siyaar beeg
yëpp mu àggaleen na ko ci ñoom Njole Ngom mi nga xam ne moom mooy bàyyi faalu café gi ak ñoom Ngone Sall ay Asu Diop Ngone Badiane Daba Ngom ñoom Kumba Puy ak Say Kebe ñoom ñëpp rek ah boo limee da ngay juum kon soxna yooyu yëpp jàpp leen ne ñu ngi ci biir liggéeyam Ndorong jëf nañ ci ren jëf joo xay ni jëf ju kawe njor kenn ku ne jaayante na loo man ak loo mënut yàlla sëy fan yi sëy suñu borom defal leen fa lu àtte seen i buntu kër sàmm leen sàmm seen njaboot sant kilifay dëkk bi imam Ibrahima Ndong chef de village Mbaye Faye Ndong Mor Njaareem ñu ngi koy ñaanal aussi yàlla guddal aw fanam te gën a wéral ay cëram waaw suñu yaaboo yi nga xam ne dañoo nekk ci dëkk bi ñoom bàjjen yaa njële sukkay yaa wali Jóob ñoom sama yaay yàllaam ñoom bàjjen jay ñëpp yaa jay ak yaa Fandour bàjjen Xadi Gay ñëpp rek suñu borom defal leen wér ak yaa wali Jóob ñoom ak yaa njële Juuf ñoom ñëpp rek yaa soxna yaa koddu yàlla yëkkati ko wéral ko ak Ngoone Badiane Jimbo ak bàjjen Juufa ñoom ñëpp rek suñu borom wéral leen kàtt na leen sàmm leen te xam ne ñoom la di tiitaroo te xam ne bis bi ñoom dafa nekk lu gën a bëgg ci seen àdduna buñ ko deful rek Ndey Jóob mi nga xam ne dafa nekk jëwriñ ñi jigéen ñi ak ñoom dàgga ñu ngi koy teg ci seen loxo ngeen jàlle leen lu ci juum rek lu ci manqué rek man la waaye dëkk bi ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm di wax ne ba déwén incha allah Sénégal TV Lambaye TV ca kaw ca kanam waaw Jibi Baye Fall sant na la waaw Jibi Baye Fall damaa xaw a fattu sax yow ci yow ren da ngaa liggéey bu am solo da nga koo liggéey ci lii noppal ma ci lépp wallaay li nga def moom maanaam ren moom da ngaa def Baye Fall ab dëkk bi waaw wàcc nga ci terrain bi liggéey bi mu sell macha allah waaw sant nañ leen gërëm leen waaw jërëjëf